bikum diiwaanu Mbàkke démb fa tàng jir jàppante ñàkkante gu métti moo fa xamoon diggante takk der ya ak farandooru Ousmane Sonko ya fañ faa bëggoon a amal mitin préfet diiwaan ba tere leen ko ndax ñaari nit ñoo signé te ñetti nit ñoo waroon a signé ngir ñu mën leen a jox dogal ci mitin waa Pastef ya Sonko ak ñam àndal na leen far force fra force doole mbaam ñun fa ñu amal suñ mitin Mbàkke takkay deree na leen xalaa mandir bàjjo xalaa du ngeen ko fi mitinee lii de moo andi jàppante bi ba tax yéene kaay yi presque ñoom ñëpp fa ñoo xëy di ñu nettali yëf yeenam demee yow seetal wal fajiri yéene kaay nee na Mbàkke démb fa tàkk jëppét dëkk bu ñuul kukku saxaar sa xeer ya foo toll di ko séen direct news nem safara saak saxaar sa fa doon jël-jëli non yëf yi fa garaaw de l'observateur na yëf yi fa tàngoon jir intifada moo amoon Mbàkke turbine yéene kaay na ko Mbàkke kay démb fañ koo soppi toolu xare yéettéet ñoo yëf yi fa yéeme laas yéene kaay ne jàppante ak ay yàq moo fa xamoon info yéene kaay ne bëccëg bu tàng jir moom la waa Pastef yi Sonko ñam àndal mayee démb ca Mbàkke lii yéene kaay ne ko moo taxit bëri na fa ay yàqu-yàqu léeg si ko yéene kaay ne gaañi gat sa gañ doon wax moom lañ tàmbali démb maanaam dóor fayu yor yéene kaay ne bañ nooteel résistance moom la waa Pastef yi def démb bés bi yéene kaay ne la amoon mars 2021 fi mu toll ni mooy xeeñ le regard yéene kaay ne gaañi fa ñoo laale gu njëkk démb Ousmane Sonko nag démb Touba la jullee jumaa xalifa général des mourides dalal ko fa ñaanal ko yàlla dénk ko ay kaddu ba mu génne sa jumaa ja moom Sonko mbooloo ma ko fa dar mbooloo mu bari ba jéggi dayo ci la demee nag Mbàkke ca mitin ba mu yegsee ca buntu dëkk ba takk deree na ko xalaa mandir bàjjo xalaa doo fi jaar Sonko forcé wàcc tali bi jaar ci mbedd suuf yi dàqante gaaya ñàkkante ñu sànni ay grenade ca convoi am ba terewul fexe na ba yegg Mbàkke mbooloo mu bëri nag bay tuuru rembat daal di koy teeru ñu nekk ca mbedd ya di yooxu turam indépendant yéen a kaay ne Sonko kay moo doon dicté loi am démb fañ ko tere woon na du dugg Mbàkke dugg na mbooloo ma ko dar foo ko natt weesu na ko info yéen a kaay na ko waaye Déthié Fall Malick Gakou Ahmed Aïdara leader bu Yewwi Askan Wi ñoom gendarmerie takk dere fañ leen a bloqué ca buntu Mbàkke pour ñu bañ a dugg ca dëkk ba yow seetal xeex sànni wante xeer grenade lacrymogène ya pënu yu tàkk moo fa xam ñu ne déetawaay station Total ba xale yi fañ koo rajaxe magasin seen champ ak Auchan ba fañ koo dajji rajaxe ko jël mboolem lu fa nekkoon ci lekk bayuñ fa dara léegi si ko yéen a kaay ne rax ci dolli Ousmane Sonko tamit otom ba pare-brise ba fa toj grenade takk dere moo ca dal mu toj wal fa jër yéen a kaay ne am na ay ndaw yu bëri takk dere teg nañ leen ca loxo ak ñu ci am ay gaañu-gaañu ñu ne déetawaay télé bi ñuy wax wal fa jëri démb Sénéra fa coupé seen signal ba maanaam télé bi doxatut fi ak juróom-ñaari fan nag ci lañ koy andiwaat Serigne Saliou Gueye ne loolu Sénéra def Babacar Diagne fa ñaaw du dëgg du yoon dëkk baa ngi tàkk ñaxtu am jox xibaar yooyu askan wi loolu loi moo ko santaane ma ngi ko ñaawloo ca yor yéene kaay Vox Populi ne Serigne Assane Mbacke tamit takk dere teg nañ ko loxo moo ko yeneen juróom ca waa Pastef ya moom Serigne Assane Mbacke nag nee na ñun Sénégal yàlla fa ñoo mayoon Mamadou Dia Cheikh Anta Diop Kéba Mbaye te jëriñoo wuñ leen léegi nag Ousmane Sonko moo ci des mooy suñu yaakaar Tribune yéene kaay na ko si jamono jooju nag njiitiram Macky Sall moom itamit mbooloo mu bari ñoo ko teeru démb ca Tiwaawoon Jaañ si Mbeng génne na fa mbooloo GP yéene kaay ne ginnaaw Touba autoroute Ila Tiwaawoon liggéey ba door na La Dépêche yéene kaay ne njiitiram Macky Sall tamit ma ngay continuer ngir yeesal jumtuwaay armée bu Sénégal ay matériel yu bari moom la jox démb camp militaire ba nekk Thiès moom njiitiram Macky Sall nag nee na jàmm ak dal amul njëg lu ko waay jënde rek jar na 24 heures yéene kaay na ko yow koy njiit réew mi yaa ngi yokk kàttan ak doole soldaar si info yéene kaay na ko yemut fa de fa inauguré ab université démb sa Thiès tuddee ko Iba Der Thiam loolu rafet la Le Soleil yéene kaay na diiwaanu Thiès kay waxatuñ dara plan Sénégal émergent bi dëkk baa ngay suqaliku yow seetal njiitiram Macky Sall amal na fa démb ca Thiès ndoorte lancement wu liggéey autoroute ba te tamit fay yeesalaat chemin de fer ba daloo na fa université Iba Der Thiam ak école nationale bu sapeur pompier ak yeneen i mbir leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne maître El Hadji Diouf fi mu toll nii nekkatut avocat mbootaayu avocat yi ci Sénégal fañ koo dàq génnee ko ci seen biir na ko fi mu toll nii fañ laa suspendre dakkalal sa liggéey ndax ay tooxi doona yu bëri yu ñu wax ne def nga ko te wax nga ko te métier mi avocat fañ ko koy tere léegi nag faaw fa ngay toog bañ andi la ci conseil de discipline bi wàllu yarga jubbanti la ngir nga soppi doxalin si du quotidien moo ñu ko xamal doxalinu Idrissa Seck nag soxna Mimi Touré rafetlu wut ko surtout lu jëm ci ñetteelu mandat bi nee na Idi jàkkaarloog Macky Sall nekk fa di layam-layami ak a léeboog di ko caxak loolu fa koo jarut fa nga ko war a wax lu leer naañ ni amoon sañ-sañu laaj ñetteelu mandat jeex na ma nga ca 24 heures yéen a kaay source ay yéen a kaay moom di ñu xamal ne waa PS yi fa ñu amal séminaire ci njeextalu ay bés bii Babacar Balde nag fa wax na ñun waa PS yi fa ñoo bëgg na PS génn ci benn bokk yaakaar te ñu ut suñ candidat 2024 loolay dëgg laneen luy dëgg ci lii yéen a kaay mooy Abdoul Aziz Kébé bi jiite woon wàllu aju màkk gi délégation ba tekki nañ ndombal tànkam maanaam wàllu aju màkk gi Abdoul Aziz Kébé kon jiite tut ko ke jiite réewum Guinée Conakry colonel Doumbouya ma ngay tàggatoo nee na fay dem bàyyi nguur ga askan wa tànn seen njiit GP yéen a kaay ñi ko xamal ki jiite Sénégal nag njiit réew mi def na jëf ju rafet jëmale ko ca réewum Turquie nga xam ne suuf sa fa faa yëngatu yow seetal juróom benn téeméer ci suñu ay millions la leen dimbalee ci xaalis ba pare yónnee fa ay sapeur pompier pour ñu dimbale askan wa nekk ca ron suuf sa tàggat yaram suba ci dimanche ji ci la combat bu mag di am ci làmb ji diggante Bombardier ak Tapha Tine sunu làmb yéen
a kaay ne fayu lay nekk wala dóor-dóoraat tafaatin na ko combat bi du weesu ñaari minute ma defal ko affaire Bombardier na ko faa lay ñaan ngir yàlla nañ xeex maag yow juróomi minute kurpañ ay naaw soo ñemee l'observateur moom di ñu xamal ne ab commerçant fañ ko tuumal na fa yegg siif ñaari xale yu jigéen parental kenn ka juróom-ñeenti at la am ka ca des fukki at ak ñaar yëf yaa nga amee ca diiwaanu Kolda ba tey yéene kaay bi di ñu xamal ne ca diiwaanu Louga moom lu yéema moo fa am yow seetal fa xam benn xale bu jigéen ba mu juddoo lañ wax ne fa faatu ay mbokkam yépp jàpp ne xale ba faatu na ñaar fukki at ak ñett ginnaaw gi xale ba mujj naa gis ay waajuróom ya foogoon ne moom faatu na waa ma ne Sénégalais fa ñoo gaaw ci diw dee na ñoom buñ la gisul ay at dégguñ la ñu ne dee na soo feebaree sax sonn wala ngay xëm ak a ximmi boo moytu ñu yuuxoon a dee na te dee moom lenn rek koy firndeel mooy tiim ab niiw